alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin mbokk julli bi mbokkal bu nang len ci wax ba def sa ci di fatale rek ni ba bo te demé am solo torop la fexé ba lu ba ngi wone top la ndax dañu fara jox ci wax ak waji da nan fa inna fi kala sali tansu ar rahma fatale ko dari bari lu ngi def ci borom yermane ci borom day wacc wa yermane ci borom nak du wacc ci kam taxalu day wacc way ko ko da nga xamanteni tok ko li mo ngi wax deug la luma ta baye xel na manam barab bo fa demé bu dé événement yu benn da nga walu ko mo ngi ci waaye walu li dem ci yaa indi wu ci ndax lén ci baye ko ci do mu waxe wa bo li ma ci mo do am day dundal sa ko ala ge bo fa joge ci sa ci japp na soxna jaar bu ngi koy fatale ko ko li lañ wa wax dalal ba dess soxna dafa mel ci sa so li suñu wax fofu la wax di joge bis la bo xamanteni yéna ko mom kon japp na ni tew lu ci yéna wara gëna appé ci soxna jaar nit la ko xamanteni ko ko rayé rosé mo la fanir ak ñet am ci xol fatim ci soxna mam soxna fatim barké ak sëri mam soxna ak sëri abdoulay sëri tiba muy ko xamanteni li ñu indi rek bari kon war nañu xam tanki soxna jaar jaaru ba xam mo yam bu xam ni ñu ko leen di top ko ndax suñu borom ñaar la boy moy adna ak lahira te xamal ko goor ak jigen manam le salam min dakk ay nawu saw su ñu pour la nahiya la hayat al tayyiba kon barab yu melni bu ci dikki waru ñu baye xel baax baax ba ñi jital adna ci jital yalla te xamna bu jital yalla bu ëllëgé suñu borom la xamni suñu borom dina la fay amna fi suñu tubaab waxe naan nit ki le war nay jëf aduna lo fi jëf war na ko xéet té bu xam nga yow na xéet bu démé dara fa doy ko ne ngeen sama jota yi té xamni aduna kum taxa jox bo la gëna ko rek nañu def ngeen jëw ci lay jota yi bu ci téwé nañ koy téw té xamni lepp lu koy téw wuti bo la gëé dim ko rek té señ ci ba day wax ci jëwul ci masari ko ci nan nan yow ma xiyam bo démo la ñi teul nan nan ngeen gëna bëgg ci ko seen baabe lay mo delu aduna don ngeen ci seconde la ñu jëfël ba kon jotaay yi nañ ñu bayyi xel aduna da fay jeex kenn ku ci nek amna app bo xam wonul do fekk ñi juddul ay 1900 nak ay 18 ak yu dem woor nañ ne 2000 len fekk ñun ñi woor nañ lay jël ñu fekk adna mo do ay jatt jatt xam xam kenn ko la soxo fi am na dig bo xam wona ni yow lo man def doon tax jema def lu baax te sin bi buñ ko deglo japp na lo ñu ci gëna yaatu nañ and ak dal ak te te xam ni yow mal xiyam ñu ñew lepp lu way jëf de ko fepp lu way jëf do ko fepp adna ko mo so lepp lu way di jox ngir di ñu ngir la ci adna do woni bo alge haba na ko re fa lu ñu sa ko ñu de dal ak te lu bañ ci ta adna te ci ta yow fepp djiblu baana dekk mom amu dem ci baana dara tax tax ci tax tax ci ko ñaan ko la ko ñaan ko ko sa ko dem ko sa ko dem ko se ñu dina dara di la sant baaxé ci passe bi nga xamna xam do amu ñu yene ñibbi afamis bi ñew dañ ko sax ko ci yow nga def ko lool wala ni digge ci ñor na la te japp na ni ñi fi nekk woru leena gëna ñor ñor gi mo li fi tet wacc ci lu baax ñu ko dégg ko téw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh señ ko ci la nous bilay samil ali min shaytan rajim bismillahir rahmanir rahim inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'inuhu wa nasta'inuhu ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل
سيده ولي المرشدة. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه والتابعين ومن تبعهم واهتدى بهديهم واقتفى آثار الغائبين. بقي من الدنيا ci am mbekté ci téwé jotaay bu tégg bi nga xamné jotaay yërmandé la jotaay fatilu ko nit pour baax la jotaay soñanté la mo bëgg ci loolu may tam ndax dafa naané comme ni ko suñu mutla ma sa waxé ben yoon rek néna yogé bok pour dañ ko yërëm ci choona bi ak metway bi mu ne joge Senegal ñew ba America nim sore def ben waxtu kep yalla jubul fa ben nit kep wala mu doogu ci l'islam do jar nako mu delu wat kon lolu muy lu am solo lo xamantene ku woon ci liggey ba xamantene mo liggey l'islam liggey ci Touba lolu def na ne ba ko ci wota yoro ko wota ci biir kon may itam ma gën a am mbëgte ci teew fii tey ndax bi ma ko soxna ak su waxee moom defe bu waxee na programme naa yu bëri ba war a dem waaye ma la wax ne ko dinaa seet insha allah am na ci yoo xam ne su ma ko mënee tuxal rek bu soobu yàlla dinaa daal di kii far ma daal di ñëw daal koy doxalee noona toog ngir fekk bis bi muy ma am ci mbirte na bu baax pour defe naa grand bon guddi na xam naa ne dañu soññante tuuti rek ci liggéey bi rek di gën a soññante ci ñu gën a sax ci lu baax te gën a jàppoo gën a ànd gën a doon benn gën a def suñu objectif muy liggéey liggéey l'islam nag jaar ba jàngale si ñu baax defe naa ne bis bi nga xamante ne xëy na soxna yi ñoom ñoo ko sabab te sëriñ yi itam ànd ci ak ñoom ci comme ni soxna yi ànd ak ñoom ci lépp loo xamante ne ñu ngi ci ndax defe naa ne lu bëree ci loo xamante ne góor ñi ñu koy def soxna yi dinañ def fare woo loo xamante ne daanaka du mën a ñàkk te ñoom ñoo def taxaw taxaw boo xam ne bu ñu ko bàyyee du soxla kon tey bu ñu demee ba ba taxawal ñoo dem seen gis bu bëggul ñu ànd ak ñoom itam ci andi ba gën a rafet loolu day wane rek ne loolu moom moo war te loolu moo jaar. waaye li xamante ne moo tax lii gën a am solo mooy bu ngeen seetloo fii ngeen nekk rek wala muy Sénégal wala feneen am na fa ay nit ñoo xamante ne buñ dee rawatina buñ dee ay jigéen xëy na la ñuy nekk di ca ñàkk seen alal di ca sonn di ca ngar-ngari lu jëmul ci yàlla la yàlla gërëmloogu ko ay foog ay caaxaan de ay yàq seen alal ci loo xamante ne dinañ ca am coono yaram dinañ ca am li nga xam ne mooy coono àddina am ca coono koom-koom te duñ ca am dara ci lu baax loo xamante ne dee leen te fet xanaa tey ay daan lañ cay am ëllëg te itam rëccu bañ cay war a rëccu ak résultat yi lañ ne fii ci at dinañ ko jëlise bal ñu dem àlaxira kon yéen bu leen yàlla xëyree ci nekk ci lu baax di def lu baax di woote lu baax dégg nga kon loolu top feex la defe naa ne fii ngeen nekk rek bu ñàkk fi ñoo xamante ne xëy na sax man ngeen a bañ a soree ay culture wala ngeen kii gi xëy na ñoom la ñuy nekk fukk yu ñu wootee mën nga ne juróom-ñeent ya lépp lu yàlla gërëm loolu lépp ca te itam lépp ay polan ay caaxaan kon yéen bu ngeen jàppee ci lii nekk ci muy lu baax kon ngeen war a gën a góorgóorlu baax ndax loolu képp mooy la am njëriñ loolu képp mooy la am njëriñ kon tey comme ni ñu ko waxee loolu ma delluwaat ñëpp xam nañ importance bi nga xamante ne bii moom la
jigen am ci l'islam mom la jigen am ci adina mom la jigen am ci l'humanité manam lepp lo xamantene ni lo xam gën na ci rek kon dina lo xamantene dina soxé ndax comme niñ ko wax niñ ko wéré bo waxé néna bu féké tane bi préparé nga néna jigen dafa melné manam ab nation bo xamantene bi boko wajale préparé bo rek melna né défar nga toute une nation manam lool nak ñu am solo ndax ki nga moy première école bi nga xamantene ci la doomu adama di jaar ba la muy dem ci benen école bi yaayam mo koy yar tété ko mu jang ko ay jikko baray dem diko diko jang ci bëtt bi ba mu ko jang ci bayam sax kon loolu du am solo kon bu ngeen andé ci di fatilé ko Mame Diara bi ci roy di bëgg taxaw ci liggéey bi ñu liggéey dëgg ci turam loolu du lu woyof lu reey kon nak defé na né tay bu fekkone né kenn bu nekk da nga jom ñu défal sa bop wala nga xëc ci sa bop wala sa bop tax la jom ñu né man nga ko woné ñu né man nga ko doon mais ma nga defé né ñepp xolé ci ki tax ngeen di def su boba kenn wurtu gis sa bop kenn wuru ci manam xeyna feewul kenn kon ñepp dañu wara bok li nga xamantene bi mo objectif bi muy roy ci ki nga xamantene moy Mame Diara jema nek ci don ci wax mënu ñoo yegg jàr mom fa nga xamantene fa la agor waye ñu jema roy suñu template katal ak kem ñu tollu ba tay li muy def bu agge ci mom du ko rejeter dina ko bëgg ndax kat lepp lu ñuy def du ko defal manam ñu ko baax ba ñu ko def ngir yalla buñ ko defé te defuñ ko ci and defuñ ko ci polo defuñ ko ci yéne lu baax dëng defuñ ko ci bi yalla defuñ ko ci téggel def na né loola la cey mu ci jur moy ak cioral kessé bo xamanté bi am ci fël kon na ngeen def na né yalla mu sëne len ci loolu kon na ngeen wara bëru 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 nga xamné loolu ay gënël la yo xamanté bi dëng ko wara sam kon loolu mooy am solo lo xamantene ñepp war nañ ko bayyi xel te liggéey boobu comme ni ko waxe Serigne Touba lépp loo xamee ñu koy defal ci lu baax tekk na ñaan na ko ba yàlla may xanaa kay koo xamante ne da ngay ñaan yàlla bokk ci ñi yàlla nongoo ñaan bi ci ñoom yàlla boole la ca kon loolu tey liggéey bu rëy la boo xamante ne yéen ñii am ngeen ci rôle bu mag bu ngeen ci joué ndax defe naa ne comme ni ma koy wax dafa ñu nekk diggéey Touba ak Yaare wala ñaan xaan bi melek Sénégal xëy na mbir mi fépp la jafe mais ci yéen la gën a jafe ndax da ngeen war a fexe ba doon ay ambassadrice yu l'islam ambassadrice Mame Diara te nag defe naa ne nekk ambassadrice Mame Diara defe naa ne am na noo war a mel am na noo war a comporté woo am na looy war a bëgg am na looy war a bañ kon bu ngeen nekkee fii fexe ba jéem a fexe ba comme ni ñu ko waxee jamono ñu lay soppeeku ñu bëri dem nañ ba nekk ak seen njaboot bu njëkk xëy na seen bopp moom la ñuy fexe ne ko siin wagar bo ba lii këfe wala lii féfe bañ leen a fépp waaye léegi buñ ca dolee nag nga am ak njaboot am ñoo xamante bi da ngay war a jubal ci ñu nekk société boo xamante bi kenn ku la xam ne ni mel kon defe naa ne fa muy war a commencé mooy yéen ci seen bopp ngir ko war a tàmbalee kenn ku ne gis na def li xew ci adduna defe naa soxna si soxna yusuf ñu ñu ne si tuuti bu njëkk wala li am bére ko Sénégal war a ñëw fii ñu nàmpatal ko ci ñun bëri na ñu bëri ñoo xamante bi bu ñëw ko fii loola dafay mel ni daf leen a réer ndax jamono lu ñu sopp nit dafa yor kenn ku ne gis na ne foo dem ci adduna soxna yi nekk fa ñu ne lépp kenn du jox tor soxna ci waaye ay jafe-jafe ñu commencé am ay problème ñu commencé am ñu dugg ci yoo xamante ne bii ñun mosuñ koo xam ngay dem bay gis ñuy demante ay tribunal dégg nga ñuy génn seen i jabar wala ñuy génn seen i dëkkal dégg nga mbir yi di am problème yoo xamante bi lépp ngir adduna te ñun defe naa ne la ñu l'islam waxoon sant ñu ko mooy ànd ci jàmm ànd ci sutura ànd ci teranga
wala kago ci jamm kago ci sunduro kago ci dara do lo demena ci do amna ñu bari ñoo xamantene jamono jey na len du lepp kenn du ne ndax man dama defene lu ci bari sax man nañ ne responsabilité ab goor la pop na ko do sonné ci waxe ndax jigen gannaaw manam ni yalla bindé taxna ñun suñu culture ak suñu diiné ñu manam la upp ci activité jox ko goor jigen bi moy fekk moy lepp kon goor gi dem war na ko mëna yërem war na mëna yegg loola kat yegg responsabilité ci mom ba même sax manam bu ko jigen bi xeyna kon nga xamné day yegg responsabilité melni sax koku nu mel moko wara mel ndax tay suma kontene bi la ko war deug deug ci ak jubal ni ak jappale ma nga ja kon am xeyna mbir mi du gappo jigen ñi tam non jigen tam wara responsabilité encore ndax lepp li xam li xew lepp ñu ngay fecc man ñu ngay gis ñu ngay xam jubé société bo xamanteni bi bu ko def société nga ñu ci société bu bess lu bari li xéxal li nekk fi li nga xamanteni moy tax nit war mëna ñak ngor nekk fi li nga xamanteni nit moy tax mu mëna man jaay dinem nekk fi lolu lepp do ko def na nek ngor gi nga xamanteni mom ngeen andalé lolu mom ngeen war tek seen kanam toujours diko xalaat goor ak jigéen ci yam ñu xamné fi ñu nek sori na te kenn ko xamné bi yalla boole na fek nit mo xam ya ko fi indi mo xam fi ñu ko séxé toujours tek seen temps ci né li nga xamné ni mo lañ am ci évolueur ñun adina bu ko stoppé ko bañ manam faté ko lool fo dem ci doon deug bo dem rew mo dem ci biti ma fay am nit cheikh na ko no xamanteni ben goor nga def na lu ñaaw soxnam wala soxna sa def na lu ñaaw borom gëreum kon nak yeen na ngeen fexé ba lool ngeen mutti ci na ngeen fexé ba lool ngeen baye ko xel na ngeen fexé ba lool ngeen manam du ko moytu na ngeen fexé ba lool ngeen ko wat kon nak lool ko leen am solo te def na ne bu ngeen manam yitté wo toujours di def lu len di bolé nak mbolé légam fuñ tolo jamono bi goor ñi la jam goor yi sax borom goor yi sax mo am problème kon borom digel da waraw wayé nak lool toujours rek nit bu démé ba ci karam day taxaw jangata def auto critique té bopam feulé sét li nekk lan mo ci manam djub ci limu wéssu ngir manam manam saytu deugal fimu tollu manam wajale tam ba nga xamanteni bi fofu la jëm ndax té comme ni ko waxé ñu buñ soppi ko di and ak jamono mais nak toujours war nañu fexé ba mëna and ak mom ci kaw kenn wala gis na né li nga xamanteni mom lañ waxu day am yo xamanteni bi ndax jikko fofu du awde manam du mom du ñu message wala nga ke manam soppale mais toujours nak da nga wara xefa la nga xamantene moy mo nga am muy sa sey valeur muy sa diine deug muy sa yar buñ la yar fo nek nek ko ci critère bo xamantene bi bis bu set wala wer bu wala semaine bu nek wala wer bu nek nga tek sa bop nat ko pesse ko set ba xam ndax yow ya nga ca noko sore wala noko jégué defé na lolu bu nga defé problème do am kon ngeen gëna gor gor te gëna manam boro gëna and ndax tam ñoo waxé ñuy liggéeyal yalla liggéey l'islam du ko jàng liggéey ci tuba bokk bañ ko ci defé na né bu kenn bu ne xamté wo la nga xamanté mo ngeen nek mu jàk comme ñuko mag ñi defé parce que su dama ko wax mag ñi bokk ci ak tarikh ay bari concurrence xëccoo l'islam mo leena non tol bi mo yaatu lol kenn ko def am sa soñu wara bay te itam kenn bu ci nek ci yeen amna rôle bu meuna jouer bo xamni bi xeyna borom meunu ko xeyna borom amna rôle bo xamni bi moko dax su kenn ku nek nak nek jël nga man kenn ku ne jema def la war man defena ne su boba ben problème du am ben xëccu du am ben concurrence du am te li ngeen di def du ngeen ci am ndam ndax kat ndekam yalla sallallahu alayhi wasallam la yalla wax ak ñam andalon ne ne do ko bu ngeen xëjoo rek neew doole te bu ngeen neew doole
li ngeen bëgg doon ko am kon and ci booloo doon benn mooy li nga xamante ni rek loolu moom moo leen jig kon te lépp loo xamante ne bëgg na caa dugg yéen ci seytaane wala bëgg cee dugg ci gis sa bokk lu lenn ngir éliminé ko jël ko teg ko fee xam ne loolu leen di tardeel la mais ngeen continué dem loolu moom mooy li nga xamante bi moo am solo comme ni ma ko waxee nag loolu nit ki ci boppam am na ci lu bëri loo xamante bi moo ko mënal boppam waaye daal bu ñu réglé suñu bopp ba noppi nag lu jéem a réglé jabar di ñëw tey su dañu wax ne nit lu mu amul mun ko joxe parce que lu Cheikh lay wax fii nit ku yarewul munta yare nit ku maanaam jubul munta jubale dégg nga kon tey ñun ñoo war a fexe ba defar suñu bopp rawatina jigéen ñi nga xamante ne nii li ëpp ci responsabilité yi yar dégg ci éducation seen loxo la nekk dégg nga ngeen maanaam di ko sàmm ngeen di ko saytu ngeen di fexe ba loola ci boppam bañina la ci ndax tey jii mi ndegam yeneen réew yi ngay gis mi ay jigéen yoo xam ne ndomu tànk bët nañ ko am waaye toujours li nga xam ne mooy seen rolu jigéen di rolu yaay dégg nga di rolu sœur dégg nga loolu di maanaam lépp lu jigéen war a nekk ci nit dégg nga mu nekk ko téewul daraja wala xam-xam wala juddu wala lenn warut a dox sa diggante loola kon loolu moom yéen ngeen war a ndax kat defe naa ne comme ni ma ko waxee suuf jamono ji rëb na rëb boo xamante ni waaye ñun am nañ capital capital bi ñu am muy suñu mag ñu baax ñi nga xamante ni soxna Diara ñii nga xamante ni képp bala ngaa ci moom waa kër Serigne Touba yi fi nekk ñu lépp di tudd Serigne Touba njaboot Serigne Touba bu jigéen ak ñi nga xamante bi ñoo waa bar sax waa kër Serigne Touba yi kenn koo xamante ne xëy na dem nañ ko gisatuñ leen waaye bi ñu gëj a gis yàggu kenn ku xam lañ ñekke woon kenn ku xam yar bañ daan def kenn ku xam discipline bañ amoon kenn ku xam rôle bañ daan joué kenn ku ci nekk am loo xamante bii buñ la ca xoolee day mel ni yow képp yaa ko mënoon ñoom defe naa ne bu ñu leen royee defe naa ne luñ ñu mukk ndax wacce nañu fi capital boo xamante bii ci ñu la des nag ñu bañ koo saax-saaxee saax-saax ko nag mooy bañ a xam suñu bopp saax-saax ko mooy bañ a xam ñooy ñan saax-saax ko mooy bañ a toujours di fàtte fi ñu jógee te loolu nag toujours dama koy wax sant nañ yàlla kenn bu ne gis na ne bariw bariw léegi fooy dem gis fa yeneen melokaan yi nga xamante bi xëy na du melokaan yoo xamante bi yu jaaxu la raw na ni ci soxna yi ni mu amee ci jigéen ñi noonu lay amee ci góor ñi waaye ci jigéen ñi na raw man toujours dama koy wax léeg-léeg nga wax dara ba noppi mu am ku la ne kat yow lii ngay wax kat boo demee Touba fekk ko may dem mais loolu du problème mais xam nga problème mooy lan ku nekk fu ñu war a baaxati baaxoo yooyu am problème kenn mënta wax ne njaboot Serigne Touba jigéen bi ak ñi nga xamante bi ñu waa bar sax dégg nga defuñu ay nit ñu kenn mënta wax ne njaboot Serigne Touba góor gi ak taalibe yi nga ne Serigne Touba leen defar dégg nga defuñu ay nit kon nag ku jaxasoo ñuy defaree te defaruwoo yow yaa am problème ku nekk fu ñu war a baaxati baaxoo yaa am problème kon nañ ko seetlu pas ni mu amee ci góor ñi danañ ko jigéen ñi dëgg la bareetul mais kenn ku ci nekk dangaa war a fexe ba toujours boo amee ngor toujours dégg nga boo amee xel nga sàmm li nga xamante ne mooy si jëslaay te loola mooy lan mooy ni ko Touba bi waxee léegi kenn du toog ci bànqaax ci ko bor ndax boo toogee ci bànqaax ci ko bor yow mën ngaa daan te garab dag na fa des loolu nag lu jar a seetaat la kon ñu leen dénkaat ngeen gën a góorgóorlu ci loolu ni góor ñi war a defar jigéen ñi war a defaraatoo defarawoo noonu la góor ñi war a defaraatoo dégg nga mag ñi yërëm ndaw ñi ndaw ñi respecté mag ñi dégg nga góor ñi encore respecté góor ñi topp leen jigéen ñi encore góor ñi encore yërëm jigéen ñi dégg nga te teral leen loolu kat ñun la lañ xam leneen nag lu xew ci àddina ba dugg ci suñu biir su def dara lu weesu mën nañoo sonn jono bu metti te itam maam ci ay jafe-jafe képp lañu kon faw ñu ànd ngir ñu mën a liggéey faw ñu bëggante ngir ñu mën a liggéey faw ñu fàtte suñu bopp ngir ñu mën a liggéey te loolu buñ ko deful rek dégg nga problème duñ ci jóg
biro ngayo ki dem na ni ki manifeste ke nam nam dusul lolu lolu nak fo dem dem fa ay problème te problème yoy kon mako waxe seigne touba mom wax na ci yu bari fu bari ko xamanteni suma ko rek tay fi lay ko nan setané amul ci mom manam buntu mok ak njabotam waxe ak njabotam manam mok ñi nga xamanteni ñoko top kon seigne touba waxe ni yalla musul ko setané kon ku bëgg def sa digënté ak sa mbokum daalé sétané kon yow ya problème seigne touba mom lam ñaan yalla yalla may na ko ko kon mbir ñu lu ci bari mënd na sétané waye bakkan lay do bakkan nit top bakkanam dëng ba défé né dëng lu ko neex mëna ko def té loolu bokkum moy indi problème faaw ñu woyef dëng faaw ñu toroxlu dëng faaw ñu gor gor faaw ñu toujours ñi tek li tax ñu liggéey ci ngam ndax buñ ko defal da lolu ci ay musiba yalla ci yalla musal kon nak julli comme ni ko waxe day tay def lu bon di xëjju lu baax dafa bon kon ko gis ñu julli deug nga te lu baax du def dara lu bon du ca baye dara mo am problème mais julli mom ma nga fam ñoo ko ñeent bu gën dé seigne touba ngay liggéey deug nga té ñu ci bari donc du mëna ñëpp mënu ñoo bi bo ñoom ñoo wara ci na seen problème seen seen bop ndax dafa naan liggéey seigne touba bi dafa wara boole ay wut taxal mo xam goor ñu mo xam jigéen ñu kon nak ngeen gëna goor goor bu baax mu gëna defar wa ta xam ne am na responsabilité bu mag kon mu ngi wax yow bo bëggee taxaw du wax ne man ma gën sëriñ bu ne da nga wara taxaw mëna yëkkat bel loxo ne man gën sëriñ yëkkati ba ci def man may talib bi fi gën da wara mëna yëkkati ba ci def ne man may talib bi fi gën kuy wax ne damay liggéeyal soxna jaar war nga mëna taxaw wax ne waat ne man ko dina bokk ci jigéen bi gën ñu jigéen bi gën nu muy gëné jigéen ci gën nu muy gëné ndax day gëné ci ëppulenté ndax da ngay gëné ci wuté da ngay gëné ci xéro ak ngaayo da ngay gëné dëna ma manam bokk ci gëné gën dëng ci ay clan dédé kon nañ ci dal suñu bokk faaw ñu ci dal suñu bokk kon buñ bëggé suñu bir yomb buñ bëggé li ñu def ñu am ci ngeerum buñ bëggé li ñu def dëng di avancer toujours nañu sét li ñu taxé bokk lepp lo xamné bëgg na yaax suñu doxine ci jël ko sañu ko tek ko fele te continuer dox ndax seigne touba kat liggéey bu liggéey ba nit ñi ñëpp di ci xew di ci top di dëgg dem am liggéey coono bu ne dañ ko ci lam dañon ñun manam du mëna sax dañ ko lay waye manam seen bu ko lay kep duñ ko def kon nak buñ goré kon ci ko war nañu fexé ba lepp lu xaja ba liggéey bi dëgg ñu jël ko tek fele dox suñu dox kon dafa na lolu bokk na ci li nga xamantene mo ñu bëgg tay dem li ñu fi def mbir du ab lim man na mi len top fouf don ay juni juni ñi te bu seen xol andu bolo wu dar du ko man yeen ñi li limbi tuddi boko comparé ak yeneen réew yi deug nga bu ngeen andé bolo deug nga don ben sey jigeen ñi don ben sey goor ñi ben sey yeen ñepp ngeen and don ben sey bu ngeen bëgg deug ko man tay tam comme réew bi ben réew yu ko jitu bi taré bi commencé ko bari kon defé na né li ndam moy sét lay erreur té ñu bari ñu jaaroon té ba jall wala ñu bëgg rombu ñu ngeen bay jappo ndax lool moy avantage lool moy atu yi nga xamanté ni bu ngeen defu analyse di xol li xew ci aduna bi li indi galam koor yi yeen nga xamé man na ni sax dañu doga tambali ngeen fexé ba loola ba ñeena dal ngeen fexé ba manam moy ci loola def na nit ku am xel ci bopam day jang ci li wessu jang ci li ko wër ngir mëna défar fi mu tollu mëna wajé ko jëm kon lolu ngeen gor gor yu baax kon defé na né lu leen du tuddu bu seen xol andé rek lu leen sum leen ko man kon defé na né seen muxtar ko ay nisel yu ngeen bëgg nisel Sénégal lolu mo la am solo bu leen ci xet seen bop bu leen ci yëm ndax tay
ndax xam ngeen soror bi nga xamantene moy soror buñ tudde lamb fall lu ko andi seen fallu du gisee cheikh ahmadou moustapha di reub li nga xamantene moy fondation jumaa xeer ko cheikh ahmadou moustapha xeer bo jamono ni metté deug da tan ke yow da deug muy problème mu gis ko waxu ko de ci xolam rek la xalat ne li reey la waxu neena lolé mu xalaton bam dem ba yef yef ñew nek ci loxom deug nga mu sorti ligéw sax mo musba bi bu ligéw bi yeen ko gis na ne soral li mu jël ram djuma pers daan ko bu ma ko deug na ne mu ne la xalat na ci xelam rek yem riyal la cheikh mo musba sembu lolu toubé soral ko ko yeen dem waru leena xet seen bop ci ben miseur wala ben liguey bo xamne ni yeen dem ngay participer ci liguey seen tuwa jigeen yeen dem faxe len bo bu len kenn man ci liguey bi nga xamne ma liguey man jaara lolu ñu wax yeen man ngeen ko yeen da ngeen am chance bo xamne ni man ngeen na participer ci liguey man jaar bu nek senegal waye tam man ngeen na liguey fi ci fi ngeen nek encore ci njabootu l'islam gi fi nek seen njabot yi fi nek deug nga te lepp bu gën ci takko wajjal ko deug nga deug ko ma kon xeyna amna ño xamanteni xeyna fe do nga lañ ma japp yeen nak man ngeena japp fe man ngeena japp fi kon bu ngeen yaako sul rek kon defena ne kon fu ngeen bëgg dina fe kon defena ne señ makhtar dañ ko waxe gëna soñña tay tam waxe kesse ak xalaati kesse ak ay feewolo mu ñu yobul lekk fenn faaw ñu bayyi wax yu sew yi faaw ñu bayyi detaay te soobu ci liggéey faaw ñu bayyi detaay fay ñu bayyi li nga xam moy wax sew yi te soobu ci liggéey bi ngir mëna jëm kaw kon dama naan li bu ñu wax dem ba xalaat ne ci sellu dëgg ba muy defar ay manam cëtt diko sétu dem ba gisëñ ba def donte sax ma nga fa waye bëgg sét lu gëna depp ak jamono ndax def na né kenn ku na xamné cheikh mamadou lamin lim fi nek lim tuddu li ay wajur ak liggéey yoon mo ngi def bu ndiké lu wax té lolu ci cheikh fallou la ko jëlé bëgg na nga xamné cheikh fallou la nga mëne bëgg na lepp luñu gis madina dëng nga manam ñu ñu gis ko bu baax waye ñu gis ñu ko nuru ñu ñu jaar way dëng ba taxna kër bu nek gis na bi ñu tandar maye gën na manam décoration be gis nga mbaré fa nek gëp ta nga xamanté bi man nek na ko juroom ñaara waye mbaar yu Touba Tambalé bokkum sax bokku mom bokku te ñom yeen commencé won ba man am yoxon bi manam électrique gorou bi kon lo lepp tam yeen lu ngeen ci bëgg def bu seen yéne rafété rek bu avancé wul rek yeen yéne war ko ngeen ci ko suñ ko mënul rek war ngeen ci ko yeen tam liggéey sama jaar bi lu ngeen ci bëgg jappé nu ngeen ci bëgg def mo xam feulé la mo xam jabo gi nek fi ndax tay man def na yeen war ngeen takku ba tay daayira sama jaar bi jëw ko dëgg moy taxawal daara yi fi mo koy soutenir do mo koy japp lool nak bu ko mënul rek war ngeen sera sen kon sembu yi ñu sembu tam lepp mu jëm ci liggéey l'islam bi lu ngeen te mënul rek kon da ngeen wara xamne ci yeen ndax kat comme amna ben hadith bu koy wax kuy ñaan bis bu set mu ne képp ko xamne fi la ngay lek lewul dëgg do la ngay def baaxul boron ñaan bi bu suba naka lañu nango ci ñaan waye ñi tam buñ andu buñ jubo buñ bennowul dem dinañ son dinañ wax dinañ xalaat waye duñ dem fay te dara du fa bax barke dara kon yaal na yalla bañ ko lé ci ñu ko ma ngi ni sant ak gërëm tay ñaan yalla liggéey ci Touba bi nga xamanteni fi di sant nak wolem kilifa yi nga xamanteni ñoo fi nek te kom fekkon ni sax dañu tok fekkep def ñu liggéey teewu
yeen lepp la ngi def waye ñom ko ko ñu waxu ko ci xamé wu seen bop doon kenn ci liggéey mo xam ci goor ñi la mo xam jigeen ñi ñoy dal ndax bu ñu gëb bi séré yi ñu fi tay del né ñom kat ay kilifa lañ wayé leen war ñu ci dem ñi ngi tété nit ñi ñi ngi bolé nit ñi dem nga ñi ngi jangal nit ñi lool bu ñu fi déggoon leneen lo xamanteni lool dam man nañu baña neex waye comme sant na jalla ba ñepp fuñ dem fu ne dañu sérel ña xane ñoko ne ci ay kilifa ñepp leen wax ñi ci kon tam ñu leen ñaan yalla gën leena ko te sebal dofa di leen ñaan yalla bu gën leena bolé yeen te liggéey señ touba bi nga xamanteni moy liggéey l'islam rawat na fi ci rew mi yalla nañu yalla bolé ñepp ci ñamu dox ci seen loxo ndax limay ragal toujours seigne touba dañé yiñu xat nasara qurra fi akum limaliki muqtara dina wax ak nasara ni seen deug ñun ñu nek fi di wax ak suñu bop di xulul suñu biir di feewalo di ngaayalo ba ñeneen ñew de nga liggéey seigne touba yi ci place ndax seigne mohamed mustapha seigne fallou ba leen seigne touba waxé juma ñu leen bu ñu ko défé da ngeen am leen ko du ma am na leen ko bu na bu ko defu ay bilet nañ wax def ko ñom bo bu tanon solution de facilité ko tay na leen ni dañ tok de ñu fa leen seen juma ñu duga ko gëre wo waye dede dañu tan solution bu gëna difficile mu defu ko seen bop mais loola ci la solidarité jogé ci la am ñep jogé ci la bëgg sa bop jogé ci la dem ba man liggéey juma go xamanteni tay amna ay nit ñu jogé bitim rew dëkk ne mënuñu xamné kenn mën na def ci aduna bi rawat na def ci aduna lu mel ni dëgg ta jogu ci lettre dëgg ma ngi jox sëni ko kon yeen tam woon gor gor lo té lool ngeen wara roy lool ngeen wara sé you know we are welcoming you know the brother Jibril you know he you know embraced Islam 9 years ago but you know he became murid maybe 2 months ago, you know, through, you know, dream seed, you know, dream and, you know, some words that I share, you know, told him in you know, his dream. Then he was looking, you know, in Google, those words was Wolof, you know, and then he was, surfing in Google. You know, and he, knows, you know, the name of Shaykhouna Bara Falilou, you know, in a very strange way, and then, you know, he became Murid. And, you know, Alhamdulillah, one of, you know, disciple of Sheikh Ahmadou guided him to me, so that I am the first, you know, one who, you know, he meet. You know, among the family of you know grandson of Sheikh Ahmadou, and you know we have to try to attract them, to teach them, to welcome them, and to explain you know what you are saying, because you know make somebody you know embrace Islam. Make somebody join our group is, you know, very easy, but, you know, we have to maintain them, you know, by, opening up, you know, our heart to them, because I think ñun lim xamantene mom lañuy faté toujours liggéey bi dañu war don sabab fi mais wurna don objectif. Our target is not, you know, the Murids. The target is, you know, the mankind and, you know, those people, you know, who doesn't know Shaykh Bamba, who doesn't know anything about Islam. But our behavior is different. We are enjoying ourselves, you know, we are planning for, for ourselves. Malgré que quelqu'un qui a un peu de temps, il a un peu de temps, il a un peu de temps, il a un peu de temps,
wala wéru djot wala at bu djot kenn ko xamanteni bi xamul l'islam nga xamal ko ci yow way ñun li ñu def le ñun la ganale su bok den la nan ci ki dum su xalé da xew te loolu même place yi ñi wut sax ni wax ak seigne touba lo am importance mais ñu baabu kër gi fappi nañu ba lu ñuy wut fo dem ci réew yi fuñ fanan fuñ dox sal man fa na ataye loolu lañu def té lool mo wara muju amna keur seigne touba yu jënd yo xamné bi fam wér lepp muñu fa dajé dayé sax muñu fa def parce que lañu wara def mo local fuñ julé fuñ jangé nga xamné bi bokk ci ñu nak bokk ci ñepp l'islam lepp dél na ko bokk ko buñu démé ba am loolu nak bu jëf fuñu mëna tëdd fuñu nambu lo xaj parce que liggéey bi def na né ñëw pour nambu dañu ñëw ngir liggéey dañu ñëw ngir tassaré l'islam jallo ko ci jangalé seigne touba ñu do lo ñentum lool bu ñu leen dal yeen ngeewu mais bu ñu waxe kër bu ngeen wut kër ko xamanteni bi ñaar neeg ak sala fay nekk ci nangam de nga ay ñu difa dal lool toxu kër ci baaju seigne mourou la dañe kër l'islam alhamdullah ak leen ñu bay def bo demé destroy lool mo fa am salle de conférence bu ay biñu xaj jakk ay restaurant lepp nek nga dem brésil italie lool mo fa nek da dem réew mi lool do mo fa nek mu dess na encore fexé valoriser li am ndax dem na né comme ni ma koy waxé plus de 60 ans ñi ngi ci and mais sunu walu kom le seminar tout nako ni ñu doxale sunu kom ñafi ñewon 79 ak 80 soppi wuñ ci wërgi set le lo économie ci and amu wërgi buñ soppu buñ soxla laaj su matay mat suma doon ñu lepp dëgg bu wala mo yam ca du ñu soxla du laaje leen war nañu am tay système bo xamné bi tay am nañ ay yoon yu l'islam gërëm lo ndax seigne mo dalu dem fi ci entreprise dëgg am transport dëgg di noy ay kër ku ñu branché do mi seigne touba ko taxawon lu mu laaj dëgg waxtu mu bëgg dañ ko dox waye dëgg bu ñu won aw yoon ma tax kon ñun daf melni ba ñu wax naan kër l'islam ñu nekk suñu tuba ñu mu ne kër l'islam booba ñun rek fi ne xamu ñu dañu am ak njaboot boo xam ne ñoom dinañ ko soxla xamu ñu woon ne tey li kër yi jëriñ dañ ko dina ko jëriñ kon nañ seetaat dama ne du moderniser suñu pas-pas mais nag moyens yi ñuy war a jaar ngir liggéey suñu pas-pas dañ ko war a moderniser tey war nañoo weesu dajale dégg nga li ñu yóbbu ko addiya li ñu dañ la ko suñu bopp mu jeex bu toogee ñu laaj amna ay réew yoo xam ne sax ñi dañu ne ci heure bii ñi dañu ne ci heure bii dañu am heure yoo xam ne dem nañ ba am ay kër wala dañu am leneen bu ñu demee ñu am problème tey nañ xalaat rek dem suñu xel xam ne tey naka ni war naa fekk fee ci Italie même fii ci yéen ñu am ay alimentation yoo xamante bii dégg nga maanaam mbooleem suñu tubaab yi ko dégg nga am ay lu ne li nga xam ne ñu ko soxla di wut ñeneen ñu ko am dégg nga gënu ñoo yow gënu ñoo muus dégg nga ëppuñu xel waaye dañ ñoo gën a ànd képp tey fee ci Italie lañ fa dajale ñu xaalis lañ fa jaar nangu naa bu fa nekkee ba léegi bu ñu set lañu am di gën a wàññi ko am na loo xam ne bu ko doxaloon tey bu wax ma dara mais ay banque sama nañ ko waa foxale ñoo ko moom dafi toll dara du lu dee weesu lañ ci am sax aku néew am na ci réew yu bari yoo xam ne bi lañ dem ba am ko sax kër l'islam ñi ngi am problème kon nag nañ seetaat ñu know comme ni ma koy waxee ñun duñ modernise our faith but you know we have to you know modernise the means by which you know we serve our faith. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Jadi, kita harus mencari sesuatu yang lebih baik.